soxoro Sëriñ Mbàkke doo waru tey defewoo ñàkkuloo xorom ñaawuloo doo maas ba nii tëkkale Sëriñ Mbàkke soxna loo gaynde la jur gu lawet te mës la fàddu lu dul yu tekki soxlaa ki jaaxle kooka moo darale li tax nga mel ni nga mel ngir niru woo ku ko moy jikkoom yu rëy yi nga làmboo boole ko bari leen Sëriñ Mbàkke soxna loo jàmbaari lislaam nga dis gor muñ tayaatal lawet yaakaari ñépp nga ndax doo gàntu doo gënale li tax nga xëy jiitu mboolem nit ñu baax ñi fi gën tey ñëpp a ñëw ne fi yow ñoo yey na yaa matare bokk ki jàmbura yam fi yow ku ñëw nga taral ab tabu woo mal nga doo jeexal te doo dikkale yow yaa di ab sang dis gor xam teraanga te xër Cheikh Mbàkke Cheikh Moustapha seen naar ya nga yàggale yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jëm Cheikh Moustapha toggu jox Cheikh jox la ngay dënale Sëriñ Mbàkke soxna loo Sëriñ Mbàkke soxna loo Sëriñ Mbàkke soxna loo def leen nii nu magal Muhammad borom Taayif yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jom Cheikh Moustapha toggu jox Cheikh jox la ngay dënale yow sa maam ja Cheikh Moustapha ak sa baay ba lan nasaroon yow yaa mataloo la ci yàlla mën a berale ay Mbàkke doo gàntu nu tiiteem yow da doo ko war ci sa wax doo fate fekke doo dig nit muy dox bëtale yow kër gu sedd nga neex meññata door ak itam tawfiix nga yaatu ka set yaa baax ci waaju tëre nenu mbalaan bu jotul ñoddee ko far di xaral yow yaari wet yi nga am yépp rafet matale du jëf lu ñaaw du ko wax Sëriñ Mbàkke soxna loo xeebul bokkam itam yow mënu laaj jëf lu sew
balay sa dono ko fii du fële yàlla la tànn ca biir tànneef yu baax yi fi gën lii tax nga dib garawal dib sa nga yaa serere mu mën a teeru gën te xam teraanga balay sa kum yewi nag gërët baam yaraanga moo mën a teeru gën te xam teraanga balay sa kum yewi nag gërët baam yaraanga moo mën a teeru gën te xam teraanga balay sa kum yewi nag gërët baam yaraanga moo mën a teeru gën te xam teraanga balay sa kum yewi nag gërët baam yaraanga moo mën a teeru gën te xam teraanga balay sa kum yewi nag gërët baam yaraanga